asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñoo tàmbali suñu waxtaan ñuy soññ ak a ñaax képp koo xam ni kii yaa ngi woor waxtu dog jot nga am bànneexu war a toog naan sa café wala sa sexaw wala sa ndox wala sa tàndarma nga yey ko wëlbatiku nag war a jaamu yàlla ci ñam wi nga xam ni moom la wërsëgal, ndax koor gi jaamu yàlla la waaye dog itam waxtu woowee waxtu jaamu yàlla la, ndax yaa ngi naan allahumma laka suntu wa bika amantu ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. yàlla yow yaa taxoon may woor te bi dog joteet yaa tax may woor dog, kon waxtu dog jaamu yàlla la. liñ leen di waxtaanal mooy ngeen bañ a def yëfi paaleen ak yëfi mbengeen ak yëfi gayeen ak yëfi ñangeen. ngeen ànd ak seen sago ci waxtu dog, bañ a abuser bañ a ëppal ci xéewal yi nga xam ni moom la suñu boroom dogal mu tàbbi ci seen loxo. li ngeen war a jëkk a fàttaliku mooy loolu ngeen tiim noonu mu bari lool macha allah, yàlla na gën a bari te gën a barkeel. am na ñoo xam ni ñi amuñu ko, wallahi sori nañoo am ko. kon dafa war a doon weeru solidarité, waaye ci xol nga xam ni bu waxtu dog jotee di nga lekk comme ni doomu aadama di ko soxlaa, waaye nga bàyyi xel ne loolu mu bari lool. am na koo xam ni mi ngi ci sa wet soriwul, boo doxee 1 kilomètre mooy li gën a bari mi ngi ci sa wet te ndogu amu ko bu mat. waaye loolu boo ko weesoo nga bàyyi xel ci sa santé, sa wér gu yaram, nga xam ni danga naan façon jus bu ne, di nga lekk tàndarma sucre la, dangay naan ay jus yoo xam ni jigéen ñi duñu contrôler suukar, wallahi duñu contrôler suukar. bu ko defee yaa ngi naan jus bi, jus wu buy, jus wu bisaab, jus wu karasol, jus lu ne nga njambaan ko ci sa biir. aliyaasu billah sa machine bi nga xam ni moo war a liggéey, machine yépp, rein yi ak pancréas bi ak xeeti garab wér gu yaram yi nga xam ni moom la doomu aadama soxla, machine yi ci biir yaramam liggéeyal ko dootu ko mën, parce que da nga leen a sëf lu jaaduwul. su ko defee sa yaram fees dell ak suukar, wala mu fees dell ak xorom, wala mu fees dell ak lu niin. ndax am na ci ñoo xam ne ña ngay ndogoo ay saucisson, jël ay yëf lobb ca biir, ñee ngay dem di ndogoo ay foie. ku nekk rek yaa ngay xeex bu mel na xare badar, te loolu baaxul. ñu ngi leen ciy soññaat di leen soññaat. wallahi ñam yooyu ngeen di lekk war ngeen ko contrôler bu baax a baax. diététiciens yi wax nañu ba tàyyi benn bëccëg li nga ci lekkul mënoo koo dabaatal ci 30 minutes. kon nañuy dal di lekk ndànk. soo mosee 3 tàndarma xaar tuuti nga naan ndox dem julli ji timis. su la neexee sax soo toogee 15 minutes mën a reer, moo gën nag lekk gi nga xam ne moom ngay lekk benn mburu def ci beurre, wala nga def ci ndambe, wala nga def ci loo ci mën a def. mburu moom amul njëriñ, pat rek la, ay pat nga ko booleel ak yi kenn xamul yoo xam ne. kon lekk 3 tàndarma naan ndox dem julli ji, soo dellu see toog 15 minutes ñu indil la sa reer, añ ceeb comme ni nga koy lekkee, wala luñ la mën a indil nga lekk ci ba suur muy sa añ. kon nga xam ne yow lekk gi nga lekkoon ci timis gi bu doon mburu la du ko yàq, waaye boo lekkee mburu yàq na ko. dem nga ba minuit passé munoo lekk. te bu ngeen lekkee na ngeen jóg dox, surtout mag ñi na ngeen dox. lu mu gàtt nga dox 300 400 ba 500 mètres li de wër sa kër, wala li nga xam ne moo nekk ci bayal bi ci tàllal mi. loolu nañu ki bàyyi xel ñun ñëpp, ndax wax dëgg yàlla mën naa jur wéradi yoo xam ni, wala mën naa jur ay attaques yoo xam ni léeg-léeg jeexital ga dana doy waar. kon loolu mënuñu ko woon a boole ci suñu waxtaan.
ngeen gis nag weeru koor dikkati na. njëgteef yi ngeen baal ñu baat bi wax naa leen ba tàyyi ne leen gëwuma ko waaye am na ñoo xam ne ay njëgteef lañ. njëgteef waroon sax tudde ñu leen njógteef nga xam ni jógati nañu. weeru koor la ñuy bañ ñu invité leen ci plateau télévision yi ak ci site yi internet yi ñuy waxi njaaxum di waxi ñaawteef di fen di teg di tabax di ràbb rekk ci wax yoo xam ne amul benn njëriñ ay mboosóor ay sos ñu invité leen ñuy jongante mel na ay mbëri làmb yoo xam ne yii ñoom la ñuy nattale kii naan sama mbër a mën lii sama mbër a mën lale. loolu day du image bu rafet ci lislaam moom xawma lan waaye loolu moom du lislaam du lislaam du lislaam lislaam xamul jongante xamul buuxante xamul xasante xamul doye dalante li lislaam xam mooy kenn ku ci ne yaakaar nga ne li rafet ci diine ji sama moroom male moo koy def loolu la lislaam xam nga xam ne ku nekk yaa ngi tagg sa moroom di ko jox ay garaat waaye yow buñ lay tagg sa moroom a lay tagg waaye doo tagg sa bopp wala say ñoñ di la tagg. kon dëgg-dëgg jikkoy lislaam daal nekkul ci façon yooyu may seen man ci télévision yi rawatina nag ay màggeti yoor yoo xam ni la ñuy wax ak a def dara rafetu ca dara commencement ba fin boole koog nag di sos di teg. wal fajri gii gis naa fa ñoo xam ni bu doon Sidi Lamine a ngi dund rahmatullah alayhi duñ fa toog di wax. kon yéen ñi nga xam ni yéen a leen fay yaatal yéen ñi nga xam ni yéen a moom yéen a jiite télévision ba ak rajo ba ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. amul nag loo xam ni doomu aadama dana ko def wala mu bokk ca ña ko def dund ba dee te suñu borom wonu ko mu dem dajeeg boroomam mu àtte ko ci jëf jooju amul. kon bàyyi leen xel ci ni ñiy waxi ñaawteef di defi ñaawteef di wax njaaxum ci diine ji am ngeen responsabilité ci invité gi ngeen leen invité ñuy wax ay fen. gis naa ci koo xam ni kii àgg na ba ci ni am na ñoo xam ne ñii sàngara la ñuy dogee sàngara la ñuy dogee ala kulli xaalin doge sàngara ak doge leneen lu mu mën a doon li am solo mooy su fekkee ne woor na naan sàngara ga beneen problème la. woor lañ ko santoon woor na bu dog jotee mu doge sàngara kooku problème am la. moom moomu waxoon na fi doge jigéen waxee na fi doge jigéen kon topp bakkan rek moo feeñ foofu topp bakkan moo fa feeñ. xale baa ngi wax ak moom indi benn xadis dégg nga benn nettali boog ci diine mu koy corriger nga xam ni habitude bi mu am mooy toroxal nit ci mbooloo loolu mooy jikkoom. balaa am lu ko neex rek doydal nit ñàkkal nit fayda pëlëm-pëlëmee la ngeen di wax mu ne la maa la mag maay sa baay man fa ma jànge te dara 0,5 sax àggagu ca bay wax. nga xam ni kooku su fekkoon ne nit la ko normal dootul wax di jëm ci xadis dootu ko génne ci gémmiñam ndax fii la taxaw weddi Buxaari ak Muslim yamu ca mu saaga leen xas leen. kon kooku su fekkoon ne nit day wax xadis waruloo wëlbati ko di ko corriger yow parce que gëmoo xadis dundoo xadis comportement yi ne ci xadis ñi koy jàngale newul ci yow. li alquran di wax ci mbaax nag rawatina mu wax ni ab jullit du dem safara wax boobu du wérul du dëgg wax boobu du dëgg parce que yàlla jëf lay fay du fay titre. yàlla xamul baatu jullit beeg loolu ko li mu xam mooy daal bii jaam bii lii laa ko sant def na ko lii laa ko tere bana ko. loolu moom mooy dëgg-dëggu mbir ma ndax islam bi tur la waaye est-ce que loolu moom la jëfe mu daal di indi benn aaya alquran qul yaa ibadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru zunuba jamian. nee na ci loolu la ko teg pour ne ab jullit moom dañ koy jéggali bàkkaaram yépp. yàlla
soxlawul ku dugg ci lislaam ci say wax. moom lay doon wax naan qaalat al arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum wa in tutiicu allaha wa rasulahu laa yalidkum min amalikum shay'an inna allaha gafurun rahim. yàlla ne arab yi ñi ngi wax ni mooy bédouin ñi ngi wax naan ñun day gëm nañu, te gëm la yàlla soxlawul lislaam. yàlla ngëm la soxlawul nga dikk rek ne dugg naa ci lislaam. déedéet boo duggee ba pare da ngay jëfu lislaam goo xam ne kii ngëm ga nga gëm di feeñ ci sa jëf ak sa wax moo koy firndeel. yàlla ne bu ngeen di wax ne gëm ngeen, yéen kay wax leen ne ñun kay dugg nañ ci lislaam, waaye imaan moom duggul ci seen xol, te imaan boobu la yàlla soxla. ay alquran boobu nga xam ne nag moom la wax da koo àggalewul, kon moom lañ leen di àggaleel ngeen xam ni kon nit a ngoog koo xam ni kii ku ko topp wallahi soo moytuwul da nga soobu yoonu toskare addina ak alaxira. yàlla suñu borom dafa wax qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allah yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. yàlla dafa ne yéen sama jaam ñi nga xam ni da ngeen a tooñ seen bopp, bu leen yokkot mukk ci yërmande yàlla, ndaxte yàlla dana jéggale bàkkaar yépp, ndax moom yàlla mooy jéggalaa kon ga mooy yërëmaa kon ga. waaye yamul foofu, dafa ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al azabu summa la tunsarun. nee na daw leen gaaw ngeen dellu ci seen borom te jébbal ko seen bopp nag ci dëgg-dëggu jébbal bu wér, te ngeen def ko loolu def leen ko balaa mbugal maa ñëw. kon kay yàlla tudd na fee jéggal, waaye tudd na mbugal. te loolu li la ko mën a may mooy wattabiu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakumul azabu baxtatan wa antum la tash'urun. nee na loolu li la ko mën a may mooy topp leen yoon wi gën ci yoon wi nga xam ne mooy li ma yónni ci wàccee ci yéen ci alquran, joxe ci ay tegtal ne leen def leen lii, bàyyi leen lii, jaar leen fii bu leen jaar fii. nee na seet leen la ca gën a baax ngeen def ko. loolu balaa mbugal di ñëw ànd ak mbetteel jëm si ci yéen, te du ngeen ko foog, du ngeen ko séentu, du ngeen ko yaakaar. nee na bés boobe de an taqula nafsun ma ya xasrate ala ma farrattu fi jambillahi wa in kuntu la min as-saaxirin. nee na dana am waaju taxaw de daal di ne cay toskare ñeel na ma ci li nga xam ne càggante la woon gu jóge ci man ci wàllu yàlla, te loolu kat li ko waral mooy man dama bokkoon ci ñiy léggan wala bokk ñiy doye dal. saaxir mooy koo xam ne kii dafay doye dal mbir di ko reetaan mooy façon boobu ngeen di seen ci plateau télévision yi, di wax alxuraan di ree di kaf, di wax hadis di ree di kaf, di atte yoo xam ni atte caay-caay la. kon foofu waroon na fa agsi ci hadis boobu. aw taqula wala waaje wax law anna allah hadaani la kuntu min al muntaqin. nee na su fekk muy wax naan man de su fekkoon yàlla jubal na ma, su neexoon yàlla ba mu jubal ma, kon yëf ci yàlla aju, ma bokk ci ñi nga xam ne ñii dañoo ragal yàlla. aw taqula wala mu wax xiina tara al azaba law anna lii karratan fa akuna min al muhsinin. mu ne suñu borom tabaraka wa taala day su fekkoon ne day ba mu gisee mbugal ma, nee na ma nga naan yàlla konte suñu borom tegoon ma ci yoon ma delluwaat àddina def fa lu baax loo xam ne lii su ma dikkee fii ci bésu penc mi fekk fi jëf ju baax joojo. bale qad jaatka ayaati fa kazzabta biha wastakbarta wa kunta min al kafirin. suñu borom dal ne alquran day ñëwoon na, nga liir ko, jàng ko, xam ko, di ko bittar ñi, di def la nga xam ne moom la alquran di tere, la mu santaane nga ba ko fa topp sa bakkan. kon nag tey jii rëy googa nga wone woon moo la dugaloon ci biir kéeféer. kon kéeféer googu nag munoo koo wax di woote naan jullit du dugg safara. nit bu fekkee ne dangay wax ak say bokk bëgg leen a laaye biir, danga leen di wax lu leen sawarloo, lu leen farluloo, lu leen feddaliloo seeni laxasaay ngir ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim. ndax nag siraatul mustaqim boobu nga xam ni mooy indi jëf yu baax ak wax yu baax ak comportement yu baax, xalaat yu baax,
boobu mooy yoon wi lay mën a yóbbu ci texe ëllëg waaye tudd jullit rek du tax nga ne par force damay dugg àjjana déedéet danga ciy boole li yàlla tere nga ba ko li mu santaane nga cay nab na bi sa kemtalay kàttan loolu mooy image yu jullit waaye jullit boo xam ne bi day fen di tappale di puukaréew di bew di toroxal ay nawleem di wax lu bon di jaxasoo ki saay-saay di naan sàngara di njaaloo di lekk riba boobu jullit bu dajeeg suñu borom dana xam ni lépp dëgg la. bu ko defee bokk yi ñu yamale kàddu yi fii ba beneen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.